lii gën a fës ci yéenekaay Mamadou Mouhamed Ndiaye xëtu njëkk l'observateur lañ koy doore. lii ñuy xaar tey jii mu di layoo Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko moom la l'observateur xëyee ci xëtamu njëkk dikk na ak ñu ne ci certificat médical bi Ousmane Sonko amee maanaam dogal ba ak lañ cay nangu lañ ci dul nangu mi ngi ci appréciation bu juge bi. L'observateur moo bind loole lu aju ci jugement par défaut ak it contradiction ya ci am bu ñu ko defoon tey l'observateur bind na lii mi ngi ñuy xamal it ne waaye Yewwi Askan Wi ak seen marche bi ñu woote woon naka démb Ndakaaru moom ab dox amu fi gis nañ daal ay jàppante ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba ñu bëri jëlee ci gaañu ci diggante takk der yeeg ay manifestants foofee police mu ne moom moo taxaw ci marche gaañu ba jotuñu si xib jéego yéenekaay bi di l'observateur ñëw na ak ñu nit ci kàddu yooyu nangoo na ko ci ki nga xamante ne ji moo di colonel Mbaye Guèye commandant zone numéro 2 muy wax ne askanu Sénégal bu leen neexee maanaam nañu dalal seenum xel ci wàllu kaaraange leneen lool yéenekaay bi di l'observateur xëy na ko mooy Moussa Niakhaté ak footballkatu Sénégal la bopp ñu ngi koy soog a woo ngir mu footballal gaynde yi keroog football na matsam bu njëkk yéenekaay bi mi ngi xëy kon di ñu ko càmbaral di ca waxtaan ak moom beneen ëpp yéenekaay mu di wala woon meneen mbir ci l'observateur ba tey livraison surveillée ci wàllu corridor Paris Dakar nee na am na benn homme d'affaires bu fekk baax France jiite ab mafia bu yëngu ci wàllu drogue dure jàpp nañu ko nee na ci Sicap Amitié 2 ñu foofee fa la ñu ko jàppee ñu ñëw ci beneen yéenekaay moo di yéenekaay bii di maanaam Direct News dossier diffamation Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko tey la ñu koy lijjanti journal bi di sàkku ci juge bi maanaam mu lijjanti dossier bi mu féete boor monsieur le juge finissez ce dossier noonu la ko bindee bés bi le jour ñëw ak ñun ci Sonko mi mu ne toogaayam jekkul jamono ji mauvaise posture la tooge l'info xëy ñu xamal ne manifestation yi waaye Yewwi woote woon ci réew mi yëpp ba ñu ne bërët ci Ndakaaru ay grenade lacrymogène lañu leen dóor ñu toog ci biir réew yi nag naal yeneen dëkk yu bokkut ak Ndakaaru foofee moom am na fa yu am ay mars Tribune xëy ab laaj bi moo di lu Macky Sall di waaj ndax gis nañu ne am na ay coppite yu am ci administration territoriale yi démb la génn ci ndajam conseil des ministres yooyu de dogal la Sénégal nañu audience boo xamante ne ji kon war naa am ci procès piège mooy li mu xëyee réew mi quotidien di laaj ndax Ousmane Sonko ci Mame Mbaye Niang mii mu dugg dana ca mën a génn am déet libération mi ngi ñuy xamal ne enquête bi ñuy def jëm ci hospitalisation Ousmane Sonko ci suma assistance docteur Aminatou Bangbola Alabi déféré nañu ko loolee la yéenekaay bi xëye nee na démb la ñu ko yóbbul procureur bi gannaaw ba ñu ko auditionné ba noppi ca sûreté urbaine témoigné ñëw ak ñun ci bëccëgu tey gi ci Ndakaaru nee na tiitaange ci dëkk bi suuf soit di ñoo xamal ne waaye Yewwi Askan Wi yu woote woonu manifester démb doon jaay géréeg fëgg dënn démb bëccëg gi yëpp kenn xamul fu leen jant bi di tiim Les Échos ne ñu bésub dëgg bi tey la diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ay accord di déggoo ci diggante juge bi ak avocat yi Le Quotidien ñëw ak ñun ci tension bi am ci réew mi wàllu politique ak wàllu social nee nañu daal démb ñi nga xamante ne ji ñoo di leader Yewwi Askan Wi dañu leen a gazé manifestation bañ doon bëgg ca buntu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru déparé fa ba rond-point Médine yëf yu sottiwul takk der yi fépp la ñu fees démb enquête nañu face à face bu jara bàyyi xel diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko tey ji la Walf Quotidien bind ne Ndakaaru mi ngi ci tension bu mag a mag Vox Populi bind ne tey ji kon am na maanaam bëccëg la goo xamante ne ji dara leerul ci li mën a xew ci réew mi Juan Branco di avocat bu fekk baax France waroon a ñëw fii ngir défendre Ousmane Sonko yéenekaay bi di Vox Populi nee nañu ba mu wàccee démb ca aéroport bu Diass ca lañ ko takkalaati bagaasam dugal ko ci roplaan Royal Air Maroc delloo ko ci France ga mu jóge woon Sud Quotidien ñëw ak ñun ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang tey jii nee na Ndakaaru mi ngi ci surveillance gu mat sëkk Soleil national njiitu réew Macky Sall la xëyee wàllu menace yi ñuy def jëmee ci institution étatique yi lim ci bëgg moom njiitu réew Macky Sall Soleil national nee nañu moo di ak solidarité gu mat sëkk ngir ñu mën a lijjanti loolu leneen mu di wàllu tàggat yaram ak yéenekaay bii di record kaddu yu bàyyeekoo ci Habib Diallo la footballkatu Sénégal nee na amul benn revanche bu muy jël stade ñëw ak ñun ci lu ñu seetlu diggante Iliman Ndiaye ak Sadio Mané mu ne ab duo la boo xamante ne ji connexion au début la ca gis ñoom ñaar seen footballandoo ci terrain Bira Sène tëj na débat bi jëm ci lambu ji nee na Ama dana affronter Gris laata Modou Lo loolu mi ngi ci sunu lamb Alaaji Georges de ci jóg. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye.